أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñëwaat nañ beneen yoon ci waxtaan yi ñuy def ci koor gi incha allah ginnaaw bi ñu leen baloo xaq baal leen xaq ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñaan ko mu nangul ñu suñuy koor nangul ko mbooleem bépp jullit tey ñu ñëw tey ci jokk ak mbokk jokk ko dafa war dog ko dafa xaraam ku nekk dafa war a jokk ak mbokk waaye kenn warta dog ak mbokk borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ni na ngeen moytandiku yàlla te moytandiku mbokk gi nga xam ne moom laa leen dénk wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham bàyyi leen xel seen borom li mu leen digal ak li mu leen tere waaye mbokk gi tamit bàyyi leen ci xel ndax lu ci yàqu te mu jaaree ci yéen bu ngeen ñëwee ci seen borom dina ko régler lépp loo xam ni lu dog la tamit nga mënoon koo defar ba pare defaroo ko ba mu yàqoo ci yow borom bi nee na boo ñëwee àllaaxira dinaa ko régler ak yow kon borom bi ki tamit ginnaaw ba mu waxee ne waxaat beneen yoon ci alquran ni fa hal asitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladina la'anahum allahu fa asammahum wa ama absaruhum loolu tamit jeneen wax la waaye mu jëmale waat ko ci ak mbokk kon lu borom bi subhanahu wa taala fonk loolu la ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel ku nekk jéem koo dox ku nekk jéem koo saxal waaye kenn bañ koo yàq lu tax yàq ak mbokk baaxul borom bi tabaraka wa taala moo wax ni képp kuy dog ak mbokk doo dugg aljanna qaati'u rahim kooku laa yadxulul janna beneen bi mooy borom bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm ni bis dina ñëw ñu taxawal la ci sa kanamu borom laaj la li nga defoon li ci baax ñu fay la ko li ci bon tamit ñu fay la ko safaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gëm nga loolu del jokko ak mbokk beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxaat ni koo xam ne danga am ay jegeñaale yoo xam ne dañoo néew doole yow nga am doole jël sa doole di ko dimbalee ñeneen maanaam yow da nga am alal ci biir famille bi am na ñu ci nekk ñoo xam ne ñu néew doole la ñoom amuñu alal yow sa alal boo ko dee joxe da nga koy joxe ci biti famille bi da ngay wëri ji feneen joxe ko fa li olof di wax sàmbaalaar ci àll ba nga koy joxe ji waaye doo ko joxe ci biir famille bi kooku borom bi nee na saraxam boobu yàlla du ko nangu bu demee yowmal qiyaam tamit borom bi du ko xool ba ci yërmande kon képp koo xam ne yaa ngi nekk ci ak mbokk boo waree dimbale woo mbokk yo waaye di xoole ñeneen di leen dimbale xamal ne borom bi tabaraka wa taala du la nangul sa ndimbal loolu du la ko bindal mu nekk aw yiw nit ñi ñoo lay wax da ngaa baax rek waaye sa mbaax googu borom bi reconnaître ko waaye tamit xamal ni ba yàlla boo demee yowmal qiyaam du la xool ba ci yërmande borom bi tabaraka wa taala moo waxaat ci beneen xadis ci xadis yi ñuy tuddee xadisul qudsi mu wax ne man ak mbokk dañoo bokk tur ci sama tur laa xotti jox ak mbokk ci laa dagg jox ak mbokk man maay rahim man maay rahman moom mooy rahim ana rahman wa hiya rahim borom bi ne nag liñ bokk tur a tax ku ko jokk ma jokk la ku ko dog tamit ma dog la kon ku bëgg sa mbokk ku bëgg a gudd fan del jokk ak mbokk ku bëgg tamit gàtt fan del dog ak mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis ni képp koo xam ne bëgg-bëggam mooy yàlla yaatalal ko wërsëgam dafa bëgg wërsëgu yaatu képp koo xam ne dangaa bëgg sa wërsëg yaatu képp koo xam ne dangaa bëgg gudd fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fexeel bay jokko ak mbokk kon na nga xam ne jokko ak mbokk daal sabab la buy tax nit di am wërsëg ndax borom bi dafa wax ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu lépp loo joxe maa la koy remplacer te na ma la koy remplacer maa képp kuy joxe rek maa la dàq joxe man dàqalantew maa kenn sax ndax ñuy joxe maa leen di jox ñuy joxe te maa leen joxe loo tamit wa huwa xayrul raziqin kon képp koo xam ne dangaa am sa ay mbokk sa ay jegeñaale doon ñoo xam ne ñu amul lañ doon ay néew doole di leen dimbale ci sa alal
ñoom nag ñu lay dimbale ci di la seet si soo amee yoo xam ne yuñ mën a def la te yow yuñ war a def la yow mënoo koo def sa jot mayu la ko xëy na ñoom comme ñoom dañoo néew doole tamit ñu taxaw la ca defaral la ko loolu day defar ak mbokk kenn ku nekk amal na njëriñ loo amal nañ njëriñ loo amal sa moroom loo amel sa moroom maanaam ku ñàkk njëriñ yàlla bindul ku ñàkk njëriñ ku bañ ni duma jëriñ kay moo fi nekk waaye ku nekk am nga njëriñ kon ki am doole nay dimbale ci dooley alalam ki am jeneen doole moom tamit dooley pexe la am dooley xalaat doole yu mel ni yooyu na koy indi moom tamit di ci doolelee ki nga xam ne moom moo nekk ci mbokk gi te ëppale ko alal ndax ki ëppale alal mënoo koo dimbalee alal kon dimbalee ko xam-xam dimbalee ko xel dimbalee ko yeneen yi nga xam ne yooyu yor la te moom yoru ko kon nag mbokk ngi noonu borom bee ñu ko dénk nañu koy sàmm ku bëgg a gudd fan dee ko sàmm ku bëgg a gàtt fan dee ko dog ku bëgg wërsëgu yaatu dee ko jokk ku bëgg wërsëgu wàññeeku dee ko dog loolu lañ leen indi loon ci jokku mbokk di wax ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh